auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa. kon ñu ngi woon ci leerug silkul jawaahir fi axbaari saraayir ci xaaju ñaareel wa fiihi axraja ibnu abi dunya an muhammadin at-taymi qaala kaana yaquulu inna dammata alxabri innama asluha annaha ummuhum wa minha xuliqu fa gaabu anha algaybata altawila فلما رد إليها أولادها ضمتهم ضمة الوالدة ولدها بعدما غاب عنها ثم خدم عليها فمن كان مطيعا لله ضمته برأفة ورفق ومن كان عاصيا لله ضمته بعنق وسقط منها عليه لربها وفيه إذا دفن العبد المؤمن قال له الخبر مرحبا وأهلا sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ñëw na ci téere boobu ne ibnu abi dunya génne ne jële ci muhammadu taymiyu mu ne tappuk bàmmeel liy cosaanam mooy seen ndey ci moom suuf lañu leen binde ñu fàddu ko lu yàgg ba dellusi mu leen di tapp kem way jur ni muy tappe doomam jumu ko gis képp ku doon topp yàlla tabaaraka wa taala da koy tapp ci ak ñeewantu ndànk képp ku daan mooy da koy tapp gu metti ànd ak mere ko ngir borom ba tey ñëw ne ci téere boobu ne ab jaam bu gëm bu ñu ko suulee bàmmeel bi da koy yaatal naa ko marhaban wa ahlan wallahu alam wa fi bushra al-ka'ib axraja ibnu abi shaybata wa tabaraniyu fi al-awsat wa ibnu hibbaana fi saxiixihi wal xaakim wal bayhaqi عن أبي هريرة رضي الله عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده إن الميت إذا وضع في خبره ليسمع قفق نعالهم حين يتولون عنه فإذا كان مؤمنا كانت الصلاة عند رأسه والزكاة عند يمينه والصوم عند شماله وفعل الخيرات والمعروف والإحسان إلى الناس عند رجليه فيوطى من قبل رأسه فتقول الصلاة ليس من قبل مدقا فيوطى من يمينه فتقول الزكاة ليس من قبل مدقا فيوطى من قبل شماله فيقول الصوم ليس من قبل مدقا ثم يوطى من قبل رجليه فيقول فعل الخيرات والمعروف ليس من قبلنا مدخل فيقال له اجلس فيجلس وقد مثلت الشمس قد خربت الغروب فيقال له أخبرنا عما نسألك فيقول دعوني أصلي فيقال إنك ستفعل فأخبرنا عما نسألك فيقول عما تسألوني فيقال له ماذا تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم فيقول أشهد أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء بالبينات والهدى من عند ربنا فصدقنا واتبعنا فيقال له صدقت على هذا حييت وعلى هذا مت وعليه تبعث إن شاء الله ويفتح له في خبره مد بصره ثم يفتح له باب إلى النار فيقال له هذا المقعد كان منزلك لو عصيت الله فيزداد غبطة وسرورا ثم يفتح له باب إلى الجنة فيقال له هذا منزلك وما أعد الله لك فيزداد غبطة وسرورا فيعاد الجسم إلى ما بدأ منه من التراب ويجعل روحه في النسيم وهو طير أخضر في شجرة الجنة sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci bushral kaim ne ibnu abi shaybata génne na ak tabaraani yu ci al awsat ak ibnu xibbaan ci saxiixam ak al xaakim ak al bayhaqi jële ci abu hurayra radiallahu taala anhum mu ne yonent bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na maa ngi waat ci yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom am néew bu ñu ko tëralee ca bàmmeelam day dégg fëgguk seeni dàll bu ñuy dem bu fekkee ab jullit la julli day nekk ci wetu boppam azaka nekk ci ndeyjooram koor nekk ci càmmooyam jëfu yiw yi ak njekki ak rafetal ci nit ñi nekk ci ñaari tànkam bu ñu ko jaaree ci wetu boppam julli ne leen du ngeen awe fii
bu ñu ko dikkalee ci wetu ndeyjooram adaka ne leen du ngeen awee fii bu ñu ko dikkalee ci wetu càmmooyam koor ne leen du ngeen awee fii bu ñu ko dikkalee ci ay tànkam jëfu yiw ak njekki ne leen du ngeen awee fii ñu ne ko toogal mu toog jant bi di waaj a sox ñu ne ko xibaar nu lii nu lay laaj mu ne bàyyi leen ma julli ñu ne ko danga ko def xibaar nu ba noppi mu ne lu ngeen may laaj ñu ne ko loo wax ci kii ñu yónni woon ci yéen mu ne maa ngi seer na yàlla tabaaraka wa taala moo ko yónni mu indi firnde yu leer ak njub jële ko ci sunu borom nu dëggal ko topp ko ñu ne ko wax nga dëgg ci lii nga dund ci lii nga faatu ci lii lañu lay dekkal bu soobee yàlla tabaaraka wa taala daal di ko yaatalal bàmmeelam ba fa bëtam yem ubbil ko ab buntu ca sawara ne ko boo moyoon yàlla tabaaraka wa taala fee ngay jëm mu gën a bég ñu ubbil ko ab buntu ca àjjana ne ko lii mooy sa kër ak leel sa borom xarool mu gën a bég ñu door a delloo yaram wi ci suuf si ñu ko sose def ak ruuxam ci njanaaw lu yor melaw xobi garab gu tooy nekk ca garabi àjjana wallahu alam faslun fi dhikri masakini al arwaahi ba'dama xubidat qaala al ash'ariyu wa su'ila ba'du al xukamaa'i an ma'dini al arwaahi ba'da al mawti qaala inna arwaaha al anbiyaa'i alayhim as-salaatu was-salaam fi jannaati adnin wa arwaaha ash-shuhadaa'i fi al firdaws wasta al janna في حواصل طيور قدر تطير في الجنة إلى حيث شاءت ثم تأتي إلى خناديل معلقة بالعرش ورواه أولاد المسلمين في حواصل عصافير الجنة عند جبل المسك إلى يوم القيامة وأرواح أولاد المشركين بدون الجنة ليس لها مأوى إلى يوم القيامة وأرواح المؤمنين الذين عليهم ديون ومظالم معلقة بالهواء لا تصل إلى الجنة ولا إلى السماء حتى تود الديون عنهم والمظالم وأرواح الكفار والمنافقين في سجين نار جهنم تعذب غدوا وعشيا وقيل إن أرواح المؤمنين في حواصل طيور قدر في عليين وأن أرواح الكفار في حواصل طيور سود في النار سرين بحاد له الله ما اختار له نينا لي أبدوغ لا تدو دكواي بروي جنة وفاتو al ashari yu nee na am na ci boroom xikam yi ku ñu laajoon rooy fu ñuy nekk bu ñu génne àdduna mu ne ruuxi yonent yi alayhim salaatu wassalaam ci jannaatu adnin la ñu nekk ruuxi ñi faatu ci xarab yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ci digg jannatul firdaws la ñuy nekk ci joqi njanaawi àjjana yu seeni melo mel ne xobi garab gu tooy ñuy naaw fu leen soob di dikk ci ay làmp yu ñu aj caaras ruuxi doomu jullit ñi ci joqi njanaawi àjjana la ñuy nekk ca xabalul misk ba yowmal qiyaama ruuxi doomu yéeféeri du ñu yegg àjjana du ñu am benn saxwaay ba yowmal qiyaama ruuxi jullit ñi nga xam ne dañoo ami bor ak i tooñaange dañu leen di aj ci jaww ji du ñu yegg àjjana du ñu yegg ci asamaan si ba keroog ñuy fay seeni bor ak tooñaange ya ruuxi yéeféeri ak naafiqi ca sijjiinu sawaras jahannam la ñuy nekk ñu leen di mbugal suba ngoon am na ko wax ne ruuxi jullit ñi ci joqi ay njanaaw yu seeni melo mel ne xobi garab gu tooy la ñuy nekk ca illiyin ruuxi yéeféeri ci joqi njanaaw yu ñuul ca sawara wallahu alam wa amma maarifatu xaqiqatihi wa mahiyatihi faqad ruwi anna alyahuuda ataw ila annabi sallallahu alayhi wa sallam فسألوه عن الروح فنظر فيه قوله تعالى ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي قيل معناه من علم ربي وأما موضعه في الجسم وقت الحياة فحيل مجموع في الحياة لا في جميع البدن لكنه جزء من أجزائه غير معين ومما يدلك على ذلك أنك ترى شخصا يجرح بجراحات كثيرة فلا يموت ويجرح جرحة واحدة فيموت فيها لأنه أصاب المكان الذي فيه الروح وقيل يحل في جميع البدن وأما الفرق بين الروح والروان فقيل إن الروان يذهب ويجيء والروح لا يتحرك وإن موضع الروح في الجسد غير معين وموضع الروان بين الحاجبتين فإذا زال الروح مات العبد بلا محالة والروان إذا زال نام العبد فقط ولا يموت sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na amma xam dëgg-dëggi ruux
nee nañu yahudi ñoo ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka di ko laaj sunu borom wàcci aay bi wa yas'aluunaka ani ruux ila axirihi di leen xamal ne ci mbiram ak xam-xamam la bokk amma barabam ci yaram wi bu nit ki di dund am na ñu ne daa jaxasoog dund ki nekkul ci mbooleem yaram wi waaye ab xaaj la ci ay xaajam te kenn ràññeewu ko bokk na ci li lay tegtal loolu da nga gis ku am ay gaañu-gaañu yu bari te du faatu gis ku ñu gaañ fenn mu faatu ca ndax dañoo laal barab ba ruux ga nekk am na ñu ne ci mbooleem yaram wi lay nekk amaa li teqale ruux ak rawxaan nee nañu rawaan day dama ko ñëw ruux moom du yëngatu te barabu ruux ci yaram wi kenn xàmmewu ko te barabu rawaan moom moo di diggante ñaari yéen yi ruux gi bu deñee jaam bi faatu ci lu dul sikk rawaan bu deñee jaam bi day nelaw képp waaye du faatu foofu la yam wa fi busra alkaib an almawta yatazaawaruuna fi xuburihim wa fihi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam axsinu akfaana mawtaakum fa innahum yatabaahuuna wa yatazaawaruuna fi xuburihim wa fihi axraja ibnu abi dunya fi kitaabi almanaamaat anna rajulan tuwaffiyat imraatuhu fara'a annisaa fi lmanaami wa lam yara imraatahu macahunna fasa'alahunna anha faqulna lahu innakum qad xassartum fi kafaniha fahiya tastaxyi an taxruja macana qaala faata arrajulu annabiya sallallahu alayhi wa sallam faxbarahu bidalika faqaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam unzur hal ila siqatin min sabil فأتى رجلا من الأنصار قد حضرته الوفاة فأخبره بذلك فقال الأنصاري إن كان أحد يبلغ الموتى بلغته فتوفي الأنصاري فجاء بالثوبين فجعلهما في كفن الأنصاري فلما كان الليل رأى النسوة ومعهن امرأته وعليها الثوبان الأصفران سرين بخاد له الله ما اختار له نيون تشي بشرى الكئيب ne ñu faatu nañu siyaarante ci seeni bàmmeel ñëw na ci téere boobu ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na dee leen rafetal càngaay ñi faatu ci yéen ndax dañuy puukareewu di siyaarante ci seeni bàmmeel ñëw na ci téere boobu ne ibnu abi dunya génne ne ci kitaabul manaamaan ne am na waaye ju soxnaam faatu woon mu gën di gis ay jigéen te gisul soxnaam ànd ak ñoom mu laaj leen ñu ne ko da ngeen a gàttal càngaayam moo tax mu rusa ànd ak ñun mu yeew ñëw wax ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak mu ne ko xoolal ba xam da nga gis ku wóor mu ñëw ci jenn waaye ci alansaar yi juy waaja faatu wax ko mu ne ko bu fekkee ku faatu dana mën a jottali ñi faatu danaa ko jottali ba mu faatoo mu indi ñaari càngaay boole ko ca càngaayu lansaar boobee ca guddi ga mu gént ay jigéen gis soxnaam ànd ak ñoom yor ñaari càngaay yu mbokk yooyee wallahu alam وفيه إن الميت إذا وضع في لحده أتاه أهله وولده فسألوه عن خلف بعده كيف فلان وما فعل فلان وفلان وفيه عن مجاهد قال إن الرجل ليبشر بصلاح ولده في خبره وفيه قال ابن الخيم الأرواح قسمان منعمة ومعذبة فأما المعذبة فهي في شغل عن التضاور والتلاقي وأما المنعمة المرسلة غير المحبوسة فتتلقى وتتزاور وتتذاكر ما كان منها في الدنيا وما يكون من أهل الدنيا فيكون كل روح معه رفيق سرين بخاد له الله ما اختار له نينا ñewna ci téere boobu ne ab néew bu ñu ko tegee ci biir bàmmeelam ay ñoñam ak i doomam dañuy dikk di ko laaj ñi mu bàyyi ginnaaw diw nu mu def ak diw góor ak jigéen
ba tey ñëw ne ci téere boobu luy jógee ci Mujaahid mu ne nit ki day bég ci yiwug doomam bu nekkee ci bàmmeelam. ba tey ñëw ne ci téere boobu ne Ibnul Xayyim nee na ruuxi ñaari xaaj lañu, bu ñuy mbugal ak yu ñuy mbugal ak yu nekk ci ay xéwal. ruux yi ñuy mbugal duñu tala siyaarante ak a daje. ruux yi nekk ci ay xéewal ñu boyal leen dañuy siyaarante di daje di fàttaliku la amoon ci àdduna ak li waa àdduna di nekk. ruux gu nekk day am àndandoo. wa fiihi axraja ibnu abi dunya fi kitaabi alxubuur an Aisha radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min rajulin yazuuru xabra axiihi wa yajlisu alayhi illaa wastanasa bihi radda alayhi salaam. wa fii an abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idaa marra ar-rajulu bi xabrin yacrifuhu ay yacrifu saaxibahu wa sallama alayhi radda alayhi salaam wa carafahu wa idaa marra bi xabrin lam yacrif saaxibahu fa sallama alayhi radda alayhi salaam. وفيه عن محمد بن واسع قال بلغني أن الموتى يعلمون بزوارهم يوم الجمعة ويوما قبله ويوما بعده. وفيه روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال أحسن ما يكون للميت في خبره إذا زاره من يحبه في دار الدنيا. sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci téere boobu ne ibnu abi dunya génn na ci kitaabul xubuur jële ci sayyidatuna Aïsa radiyallahu taala anha mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam barak nee na képp ku siyaare bàmmeelu mbokkam toog fa dana ko xam wéttali ko ci moom delloo ko am nuyoo dana ko xam wéttali ko ci moom delloo ko am nuyoo. ba tey ñëw ne ci téere boobu ne Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak nee na képp ku romb ci bàmmeelu ku mu xamoon bu ko nuyoo dana ko delloo am nuyoo dana ko xam. ku romb bàmmeelu ku mu xamul ba tey bu ko nuyoo dana ko delloo am nuyoo. ba tey ñëw na ci téere boobu ne Muhammad ibn Waasi nee na dégg naa ne ñi faatu danañu xàmmee ñi leen di siyaare ci bisub ajuma ak bis ba ko jiitu ak ba ca topp. ñëw na ci téere boobu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na lii gën a rafet ci ku faatu ci bàmmeelam moo di ku mu soppoon ci àdduna bu ko siyaar see. wallahu aalam. wa fiihi qaala ibnul Qayyim al ahaadiisu wal aathaaru tadullu ala anna az-zaa'ira mataa jaa'a alima bihi al-mazuur wa sami'a kalaamahu wa anisa bihi wa radda alayhi salaam wa haadaa aamun fi haqqi ash-shuhadaa'i wa ghayrihim wa annahu laa tawqiita fi dhaalika wa huwa asahhu min asari ad-Dahhaak ad-daal ala at-tawqiit. قال وقد شرع صلى الله عليه وسلم لأمته أن يسلموا على أهل القبور سلام من يقاطبونه ممن يسمع ويعقل. وفيه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرواح الشهداء عند الله في حواصل طير قدر تصرخ في أنهار الجنة حيث شاءت ثم تأوي إلى قناديل تحت العرش. sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaar lahu nee na ñëw na ci busral kayim ne Ibnul Qayyim nee na xadiis yi ak nettali yi dañuy tegtale ne kii siyaare ku faatu bu yeggee dana ko xam di dégg ay waxam di ko delloo am nuyoo di wéttali ko ci moom. lii nag lu matale la ci ñi faatu ci xarab lislaam ak ñu dul ñoom te amul wenn waxtu ci loolu moo gën a wér nettali ad-Dahhaak boobu di tegtale ne loolu day am ay waxtu. loolu moo gën a wér nettalib ad-Dahhaak boobu di tegtale ne loolu day am ay waxtu. ba tey nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo yoonal ci aw xeetam ñuy nuyu ñi ci bàmmeeli ni ñuy nuyoo kuy dégg di xam li ñuy wax. ñëw na ci téere boobu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na ruuxi ñii shahid ña nga fa yàlla tabaraka wa taala ci joqi ay njanaaw yi seeni melo mel ne xobi garab gu tooy dañuy boy ci àjjana fu leen soob di dikk ci ay làmp yu nekk ca ron aras. wa fiihi an ibni Abbaas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala
لما أصيبت أصحابكم بأحد جعل الله أرواحهم في أجواف طير خضر ترد أنحار الجنة وتأكل من أثمارها وتأوي إلى قناديل من ذهب معلقة في ظل العرش. وفي بشرى الكئيب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل مولود في الإسلام أي يولد في الإسلام فهو في الجنة شبعان ريا يقول يا ربي أورد علي أبوي. سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ñëw na ca téere boobu ne ibnu abbas radiallahu taala anhuma nee na yonent bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na seen àndandooya ba ñu leen jotee ca Uhud sunu boroom daa def seen ruu ci ay njanaaw yu seeni melo mel ne xobi garab gu tooy ñuy root ci dexi àjjana di lekk ci ay meññitam di dikk ci ay lampi wurus yu ñu aj ca kiruga aras. ñëw na ci bushral kaib ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na gépp gone gu juddu ci lislaam faatu àjjana lay nekk du mar du xiif naan saa boroom indil ma saay wayjur. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. kon mbokk yi leeru silkul jawaahir fi axbaari saraayir xaajub ñaareel bi foofii la yam. yàlla na sunu boroom defal dégg ak topp bi jaahi Cheikhul Xadim allahumma bi haqqillahi taala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li Cheikhil Xadim maxtarta wa radita lahu fil xaali